salaamaaleykum dal leen ak jàmm ci dëkk Dakar Mboro dafa nekk benn ville boo xamante ne dafa paisible mais vers les coups de 3 heures du matin dafa am ay samba boy yu songu benn kër ak seeni gànnaay samba boy yi nag dañoo masqué wu te it de façon mélodique dugg nañ ci biir koñ bii di mbay pël ngir sàcc fa lu toll ci 8 millions de francs CFA à benn oto wu bees tak lan moo xew dëggantaan ci guddi soosu loolu la ñuy essayer découvrir ngir def ci ay jàngat pour que ñu mën a prévenir ci mbir yu mel nii nañ dem seetaan vidéo bi mais balaa loolu noonu leen ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi te ngeen partagé ko sur ce mën nañ dem. 3 heures du matin yu manqué fukki minutes ñi di seen nii ñooy samba boy ñoom ñëpp dañoo sol ay kagul pour ñu bañ a gis seeni kaam. nii doxee na wane na am nañ détermination ci lu ñu bëgg. première action bu li def mu di tinkoon kenn ki pour mu yéeg ci kaw ngir mu yàq caméra de surveillance pour ku ñu bañ a filmer mbir mi. laata ñuy attaqué xam nañ ne kër gi am na caméra de surveillance. ginnaaw ba ñu maîtriser caméra yi ba ñu duggee ci biir jàpp nañ ñi fa nekk ñoom ñëpp nag ñu daal di leen di maîtriser en quelques minutes. ci image yi gis nañ ne waa ji dafa yor gànnaay ci gànnaay boobu lañ jaaree pour mën a laaj borom kër gi pour mu jox leen xaalis lu toll ci 8 millions de francs CFA. loolu bu weesoo ban jàngat ki mën a def ci mbir mi premier bi mooy doubler lii di dispositif de caméra de surveillance te it renforcer lii di lampe yi parce que gis nañ ne ci image yi koñ bi xaw naa lëndëm tuuti bu ci topp aussi moo di installer benn réseau d'alerte entre voisins pour que lii di dëkkandoo yi suñ déggee plus ñu mën a am extinct wu woote lii di gendarmerie pour que ñu mën a intervenir su lu gaaw am waroon nag enquête bi mën continuer di wéy pour identifier ñi def lii nii pour que ñu mën leen a teg loxo affaire bi nag choqué na population wu Mboro ba ñu bëri jamono ji ñoo monté au colonel pour dénoncer lii di insécurité bi mbir mi nag moo ngi ne noonu di ñaan ngeen abonné wu de like vidéo te ngeen partagé ko ci sa ñu ngi wante ba beneen suite d'état de verre